jamono yi asan paateek ba nuy way njoo ba laay laa doon fowantoo way man ak ñoom jàkka njaay yéen doomi soxna yi sëñ Basiir Lo may ma fit Afrique jógal jox baay jagal ak gàngunaay ñi ma def ngalam ba ma xëy di nes nesi tey ci way Baye Sall Touré kaay fii te ràngal leen médaille Baye Sall Touré kaay fii te ràngal leen médaille. bu ma fàttalikoo siñ daam ci daara ja saay jataay way laa ko daan dundee man ak sama yenn gaay bu ma fàttalikoo taabooy ci daara ja saay jataay way laa ko daan dundee man ak sama yenn gaay daan diglu siñ Mor xam sa diine ci Lamp Fall muy taalifal Maam Jaara buusulu taaruwaay ami siise soos ci muqtarab ay way yu saf siñ Fallu kan foto irtijaal di ko saamandaay ñu kub laxat ndong génn gaaña di jàngi way siñ gundu laa daan diglu ree bay xaqataay sama complexe ga dañ na ndax Seex Abdu Ka maa xëy jawub wala fal bi jënd la mbër di jaay bàyyi góor gi déglul Mustapha réew mee jaxoon sëñ Lamp Mbàkke di tagg daam may ngën ji waay su ma dee jinaas tay bàyyi la mii na ma jox cereem kii fëgg saay téere waral ba ma am nga ñaay siñ seexu naa gànnaar ci ndey alima taxoon ba ma teeya tey ci jigéen ñi tépp na dégg aay sama xel xalam kaanaa ki kàkk bu may safal ibnul amin fall fëll indi fi lakk daay tax nañ ba way jaxasoog deret sama tay gile bu du toona ñoom sama xel mu ñor mi du waaja xaay fu ma yaali dóor sàbbaal imaam jamu soññi nguur yoon teggi tuumay fadlu kunta mu ñibbi waay tay lu naa ba ñu teg ma dof terewul ma teel sëñ Baara Gay Mahmoodu doom jamu jàngilaay kuy tukki laa jël sëñ aboo waajam dajel yoon weeka tar su ma doon ragal duma jéggiraay li ma gën tàggak loo bàmbaloog Seex Silla muy doktooru loo ànd ak imaam Jóob dellu ngaay Abdul Ahad ñang ñag na làkk wi gépp wet bàkkal na réew mi ne jaa si way jaay mës la daay mbaam yaa ngi jottali cant benn faadil ci mbay ak ñàkku dug mbon fallu seek maam Ceerno Njaay laajtel ma samba alar ci Seex Awa Balla Fall busu Abdou Xaadir ëppalam laaj nay détail marax kii naa ko ngir émission ikaab ak jant beeg Benno FM billaay walaay jaxase yi pitaale di damm baxru ba def lu jub sama turu ci seen aliwoy mbatiit érola ci waay li ma tarde reer ngir ko ci ikaab émission xalim faatoo ngi ñëw kama domp daaw ren mooma raay jënnee ña nëbbu ta feeñalaat peru way ba doon bëgg réer ñu formé mbër yu mag jox leen nga ñaay xalim ak wurus durun nazim ay si yaatama yóbbu Kawlax ak di foncé Géejawaay ñoo yokku xemmem téefi ndaw ñi ci waar wi tey dekkal ndonoy suñu mag ña doon suñu delluwaay root nañ ci teenub Kayre mbootum Baabakar bay ree xorom nga yëg ci way yi ñu tagg yaay Seex Samba Jaara ak Sëñ Musaa duy suñu bagaan ba mu fees ñu tiim taawoo ki caat ay dëgg mbaay yar gindi xupp ak yedde waar yee kuy nelaw li tàkk fay bu ci boole way is never daay fu ñu fëlli rek mu nooy bagaañe di coow ñu far fëlliwaat faneen di ko sant yaay di ko bàcce baay dañu raam ba tas dox jéggi jéego yu joggi dëkk muñ nañ ba xéewal yegg si yay nañu sant waay muñ nañ ba xéewal yegg si kon alhamdulilah suturaak tiraanga ju sax wi rek raw gudd fan fes feese barkeeg bayre bu ñu doon benn waay bu ñu ruur te bu ñu réer bu ñu waroo bu ñu war xarit ku ñu ràccalu plaaxum bañeel bu mu am ci faay bu mu am ci faay bu mu am faay bu mu am ci faay